xiin boo gisee ma jël kàddu gi ci Babacar Jum Mbay Jum dama ko waxoon rek ne jox Mouhamad Wat directement waaye dafa am lu mosul am nag dañuy def luñ mosul def mooy borom kër gee fi nekk tey xalifa bi fi newoon xalifa am ñëw na loolu la yàlla dogal bu ko bëggee yàlla def na ko bu ko bëggul yàlla def na ko xilaafa kenn du ko délégué xanaa borom ñàkk fee nekk waaye comme tey mu ngi toog Mamadou Omar moom day effacé wu loolu la yàlla dogal ndax kër Seydul Xaaji Malick moo kër Cheikh Oumar ku mag toog kër Alaaji Malick mooy kër Cheikh Oumar kër Cheikh Oumar mooy kër Alaaji Malick ku mag toog te loolu mooy cosaanu lislaam yonent bi mu fi jógee Seydina Ali moo gën a sës ci moom ci deret ndax seen bàyyee bokk benn baay waaye balaa xilaafa gi ñëw ci moom mooy ñeenteeli xalifa parce que ñi ci des ñépp a ko mag moo tax bi yonent bi demee rek Seydina Aboubacar a toog Seydina Aboubacar 2 ans Seydina Aboubacar dem Seydina Omar ñëw toog 10 ans 4 mois mu dem Seydina Ousmane ñëw toog 3 ans yu teg mu dem nag Seydina Ali door a ñëw toog te ñoom la waxoon ne ñooy xulafa u rashidina nee na man rasulullahi li may doxal ci ñoom la yem ñoom nag suñ jeexee nguur a ciy tege waaw loolu la yonent bi wax de moo tax ñu tuddee leen al xulafa ar rashidin yonent bee waxoon ne luñ leen sant na ngeen ko def ndax luñ wax maa ko def luñ def maa ko def luñ wax maa ko wax mu ne buñ jeexee nag ñoom ñii nguur a fi des bañ jeexee it la xilaafa commencé toxu di dem ci ñeneen ñuñ xamul ba yegg si ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di dem toxu mu dem muy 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 toxu ba ci 600 ans parce que ña ko yor xaw ma leen nag waaye daal ba mu jógee ci Seydina Ali dafa ne mër dem yoonam ña ko incarné kenn xamul leen muy dox di dox parce que xutbul fardul jaami rek moo koy incarné Seydina Abubakar bi muy toog boobu Seydatuna Fatima moo ko yenu waaye comme jigéen la miinuñu jigéen di toog ci pouvoir wala ci xilaafa moo tax Seydina Abubakar mosul def lu mu diisoowul ak Seydatuna Fatima ndax yonent bee ko waxoon moom mooy seul jigéen bu mos a nekk xutbul fardul jaami bi mu génnee àddina nag la Seydina Aboubacar commencé di doxalal boppam bi mu génnee àddina la Seydina Omar commencé di doxalal boppam waaw kii yegg si kana xale Lamine Juga Géey bu Tëngéej waaw kañ bu bari ñi ñu ngi jéggalu de ñu ngi jéggalu waaw kañ imaam si nekku fi waaw kañ géey naka nga def yaa ngi ci jàmm toogal bismillah waaw kañ yal na yàlla nangu ziyaar waaw benn bu ginnaaw raay toogal puusil tuuti rek waaw yow deuxième xalif yow mën ngaa dem ca gannaaw wala nga wàcc ci suuf yow sa xalifaa fi nekk tey dara laa la dut may ca gannaaw wala nga wàcc ci suuf kaay yow sax fii nga war a toog kaay fii ñëwal déedéet yow fii ngay toog turbine bi da ngay wàcc da ngay tarbiyu bu doon murit sëñ sekk ngi nii toog bu doon murit fii ngay ñëw sukk ci tànkam yi ngay sukk di ko bësal oom yi buy wax nga jottalil ko taalibe Tijaan kañ xanaa moo gungu ngaaral waaye bu doon murit nga xam fii lay sukk ñun kañ yàlla ñu nattu rek ñun ni nga bëgg sa waay mel waaye jàmbur a koy mel li wolof wax la koy dëgg ni nga bëgg sa waay mel waaye jàmbur rek a koy mel fi mu ne bu doon murit fii lay ne groupe sama kilifaa ngi waaw te looluy dëgg nit da ngay sagal sa kilifa murit yi laa àndal de dañ mën a sagal seen kilifa
waaye ab tiijaan moom bu kilifaam ñëwee mu toog ca kaw mu toog ca kaw buñ ko joxul mu toog ca kaw sax mu mer man li may wax dama koy dund xoolal man li may wax gis ngeen li may wax billaahi seetuma ku ma ci gërëm wala ku ma ci xarab man li may am naa ko ba pare yàlla laa fi nekkal yàlla laay waxal duma wax ci sama wax di ci leble bor wala ma ciy fayeeku bor damay wax xassa li wajhillaahil karim su ma ko mënul ma noppi dem sama néeg tëju ker bu ma mënatu la wax ngir yàlla billaahi sama néeg laay dugg du ma recevoir sax nit mën naa ko bu la yàlla nattoo nag ngay jonjoog nit ñi am nga responsabilité wax booy wax it waxal dëgg alxaqu laa yuqarribu al ajala wala yaqta'u rizq dëgg tu tax nga deete sa deet jotut du la xañ wërsëg yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awli bihima yaakaar naa ñépp xam nañ li may wax kon nit danga koy jox daraja ji ma am Baye Yoro Diallo yow yaay taawam kii toog tey mooy taawu Baye Yoro Diallo mooy Mamadou Diallo nekk fi France la nekk su ko neexoo de mu toog France ndax yii moom xam naa ne tàmm ko maa ko doon wàcceel grand boobu bi léegi damay bañ caméra yi yóbbu la yii tàmm ko fi mu ne nii boo demee sonn na ji nag jeket ak yooyu la xam te yooyu gën a noppale waaye lëpp-lëpp yi daa metti de boo yeboo muñ de boo yeboo muñ de yaa yenu xilaafa gi moo tax ah waaw ku dese ni ko wolof di waxeeti ku des dese waaw ku des dese saa waay at yëpp da daan tiitaru waaye tey folleeku na fii la daan toog rek tagal mbaxana gis nga maag moom bokk àtte moom sax solut mbaxana yow folli nañ la bu yàgg fii la daan toog rek de tagal mbaxana mi du wax ndànk bu baax ndànk lay wax mbay jum di ko jortalil kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax Baye Yoro fa mu nekk tey kontaan na ndax lii rek la bëgg fa mu nekk moom mu ngi ñuy gis ñun ñoo ko gisul mu ngi ñuy dégg ñun ñoo ko déggul man waxuma ko de yàllaa ko wax ci alquran lu ko jiitu fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid lan moo ko jiitu xanaa xofaas yi nekkuñu fi ka anam gis naa la sànq en direct bi ngay jàng alquran di mi ngi rek moom tuddul du jamil laa daan wax de ndeke tuddul jamil nga tudd ah waaw man kañ jamil laa doon wax ñu ne ma tuddul jamil ah nit ñi daal ñoo mën a fen ah man jamil laa ko mos di wooye am ko mën ne tuddul jamil moo tax bi ma gisee ci kayit gi ñu tudd jamil ma ne Sénégal daal bu ñuy fen duñ noyyi waaw man li may wax dama ko xam te bu ma neexoon ma ne diw moo ma ne tuddul jamil da ngeen bëgg ma tudd ko man ragaluma dara kat yéen a ragal waaye xam ngeen ne man ragaluma di man ma dund ba toll fi ah man kañ loolu laa xam naa ne Seydi Jamil la ko tuddee ko boppam ok maa ngi la dégg bi ngay jàng alxuraan kon nag dimbale ma fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid lu ko jiitu barki yonent bi Sénégal jeex na Oustaz Sidi Mbaye jërëjëf laqad ca dëgg kunta nekk nga yow mi tëdd fii tey néew bi la yàlla di waxal dimbale ma Oustaz Sidi ba may pare laqad ca dëgg kunta nekk nga tey yow néew bi fii nga tëdd nekkoon nga it la ko jiitu min xaflatin nga waxoon waaw kañ xaflatin bi bu ko tëb laqad ca dëgg nekkoon nga ba ngay nekk ci àddina fii xaflatin ci càggante ba xamoo li xew waaye nag lu ca topp ba nga duggee ci bàmmeel nag yàllaay wax ak néew bi de ne ko bi nga duggee nag ci bàmmeel
fa kachaf naa uññi naa mooy dégagé naa man yàlla ritaa ak kiiraay yi doxoon sa digganteeg man ak kiiraay yi doxantoon sa digganteeg àddinaa ngoog yaa ngoog xoolal immeuble yi nga fa bàyyi woon xoolal soxna ya nga fa bàyyi woon xoolal doom ya nga fa bàyyi xoolal alal ja nga fa bàyyi muy nelaw man yàlla maa la rey tëral la fii tey suul leen ñu suul mu ne fa kachaf naa anka ritaa ak maa dindi kiiraay yi doxoon sa diggante ak man fa basaru ko tey sa bi gis fa basaru ko sa gis fa basaru ko sa xool al yawma tey xadiit ñaw na ba daj fépp yaa ngi gis fépp te mënoo dara képp ku dee yaa ngi jànkarloog àddina bi Mamadou xam nga nu mel yow mu tiim sa palaatu ceeb lëjum yi nekk ci kaw yaa ngi gis lëjum yi walla gisoo ko la ca kaw palaat bi yépp yaa ngi koy gis ku dugg bàmmeel rek noonu la àddina di mel ci yow lépp luy dox ci àddina di déroulé yaa ngi koy gis sa njaboot bët bu set yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom moo tax sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëgg a teral sa ndey ak sa baay bu nekk ca barzaq nang leen teralee jub ndax li ngay def dañ koy gis boo demee ci baal ba ñu waaye xool ko parce que daf ciy am pourcentage yonent bi nee na boo nekkee ci ay njaaxum dañ ko koy won ne ko yaa leen ci yaroon nag bu fekkee yaa leen bàyyi woon yaroo leen dañ daan ko xool nga ni ñu mel nii gis nga leen ca sàngara sa gis nga leen ca jigéen ña gis nga leen ca baal ba acca pourcentage buñ ci amoon dinañ la ci jox sawal bu dee lu mel nii nag yaa leen ci yar de gis nga ko mu ngay dugg ca jàkka ji mu ngi ca wasifa wa mu ngi ca xadara ba mu ngi ca gàmmu ya mu ngi ca conférence yi lu mu fa jëlee dinañ ci jël pourcentage jox la mu ne fu boobaa nag kilifa gi danaan yàlla sama doom yi jub yal na nga leen may ñu yàgg fa ndax li ñuy def ak liñ may ñaanal ma di ci jot waaye ña dëng yal na nga gaaw rey leen ñu fekk si ma ndax li may am pourcentage mu dakk kon ku bëgg a dimbale sa ndey ak sa baay bu nekk ca barzaq dimbalee ko jub dafa am solo ñoom Jamil am na gàmm gu ñuy waaj a dem léegi gàmm googu at yii yëpp kenn mënut a xam lu ñuy gàmm ndax kundung bay am ca wet ga te kooku dee ko dese waaye man nag bu ma mënoon Mansour Thiam leen di sonoriser billaahi bu leen sonoriser lool kenn du dégg mbala xam ma waaw mais boo yoree ay rajo yu xur Mansour du gis ngeen lii ni mu leere macha allah sama gàmmu gi du gis ngeen ko Tafsir Gaye kañ nee na bu sañoon fu mu dem ci àddina bi Mansour Thiam a koy sonoriser moom lañ ko ngéntee moom la namp moom la toqante ko micro lañ ko toqantalee waaw métier la moo ko moom mu ngi mel ni Abdou Aziz Seck ma le fan yëpp maa ngi koy sànni fleur rek te maa ko daan sànni ay doj waaye doj yi baax na de dama ko xaañ bépp fi mu ne nii moo gën a jub kaay jub temps yi moom maa ngi koy tagg rek ndax li muy liggéey tabarkal mu ngi koy dagg-dagg yoo xam ne gaa yi mënuñ ko sax nag ndax noonu la waaye nekk fii rek mel ni ku jàngut dara te yaa ngi jàng ba yey kayit yi ñi jàngul sax di la raw loolu jaaduwut waaye fi mu ne kañ moom macha allah kañ ndekete upp baax na ci laax bu tàng jërëjëf Abdou Aziz Seck direct bi yëpp maa ngi seetaan li ma toog yëpp ci kër ga dama sonn nag moo tax ma yéex a ñëw tey yàlla xam na ko tey jii presque maa ngi ci ay itteb ci suba ba tey yàlla xam na ko ndax di waajal Louga bi rek waaw noppalu amut fen laqad xalaqnal insaana fi kabadin yàlla ne maa bind doomu aadama ci coono kenn mënu ci dara waaw Alaaji Abdou Aziz nag daan na wax ne man Abdou dawatuma coono may daw ku xool ci Cerno Bachiru suñ gàmmo gi bi muy ñëw ci gàmmo gi ngeen yaakaar ne fu mu jógee Saalum la jógee dem Louga déparé Louga ñëwaat Dakar parce que bi may téléphoné ci fajar gi ne sama soxna bi woo sama beneen soxna bi ne ko waxal Chérif mu taal portable la ma taal ko mu ne ma maa ngi nii Kaolack seetal ci jouru gàmmo gi
am na délégation buy ñëw recevoiral ñooñu ba pare man xëy na ma dal sa kër wala bu ma jógee Louga wàcc Wakaam ba pare may noonu laa naawee rek ak sama blouson jubal si Géejawaay ndax boo amee sa kilifa da nga koy fonk waaw dem Thierno Bachir ak at yi moo noppaluwul kon man nu ma war a def El Hadj Abdou Aziz ñi dund ak moom yëpp gis nañ ko nii ñu def sama baay bu baax bi baay Ali noonu laa laa yëpp du daan def ñu di ko wommat mag ñi naan ko góor gi toogal mu ne bu ma toogee di ngeen ko xam ker moo toogee rek di ngeen ko xam fekk maa ngi mën a dem rek bàyyi leen ma may dem sëñ Abdou Alamine ndeysaan mos na ma ko mu ne ma way Chérif nit ñi ñoo soof bët bu seet ñu naan ma toogal naa leen ker bu ma toogee ngeen xam ne toog na wax na tey bi mu toogee ñëpp xamuñ ne toog na nit fekk mu ngi mën rek bàyyi leen ko muy dem bàyyi aale bu leen ko tere yii fekk mu ngi mën a dem rek bàyyi leen ko accompagner ko muy dem ndax yii moo leen di dundal boot buñ toogee ca kër ga ñëpp a leen di daw ndax bokkatu noog ñoom lu ñuy wax fi mu ne xale yëpp boo toogee moom dalay nettali Faidherbe ak Senghor ak Lamine Guèye te yow yaa ngi bëgg a dégg Wally Seck ak Youssou Ndour xam nga du sotti xale yi tey bëgguñ sax nga di leen wax Baye Tamsir Sakho El Hadj Ibou Sakho déedéet moom kañ Ronaldo ni ñu koy waxee Messi ni ko Sadio Mané Habib Diallo Ibrahima Mbaye moo xew nee naa yàlla na ko yàlla lafal cat Sénégal buñ la jëlee ca kaw ker buñ lay waddal du fii lañ toog naan Sadio Mané nag sadaqallaahu al-aziim gis nga moo tax réew mi ku fiy dund boo yeboo nga préparer sa bopp feeg yaa ngi mën ñu yëkkati la ker boo mënatut ñu daaneel la ci suuf te kenn rek moo mën bu dul jeex mooy suñ borom subhanahu wa taala kuy mën rek bés dana ñëw nga mën a di ndax bés bu jot rek yaa ngi wàññeeku soo ko yëgee soo ko yëgul bés boo dugg rek wàññeeku nga bés boo dugg rek wàññeeku nga te yaa ngi yàkkamti suba jot te suba googu bu jotee rek wàññeeku nga moom dootoo delluwaat ndaw de gën a mag rek te booy gën a mag rek bàyyi a léegi ni misaal la ci fii mu toll ute nag ba mu daan ñëw di ma feesal ca kër ga moo góor gi mbay mu ngi nii toog booba benn xar dañ ko naan fuuf ci benn 5 minutes moo góor gi mbay bi dëkkoon fii ak ñii dama yàgg ak ñoom de moo tax lu ngeen leen mën a teral na ngeen leen teral ay mag yu baax lañ dund ak sëriñ Babacar Si dund ak mag ñépp ba xëy toog ci suñ biir ñii Sénégal nag xamuñ mag mu baax mag mu saay-saay lañ xam waaye mag mu baax moom xamuñu ko kii ci mag ñu baax ñi la bokk Baye Ali Dioum mii ci mag ñu baax ñi la bokk ku ñaqal sëñ Babacar Si ba mu dem xam nga ne mënatoo bon te wala yu xutbu bu toll ni sëñ Babacar Si ku ko ñaqal nga yaakaar ne sa àddina du baax sa àddina day baax sa àllaaxira baax kenn mënu ci dara kon Dioum yal na nga gudd fan gudd na sax waaye yàlla na bu mu doy rek waaw na nga dem nag ba waxal yàlla ne ko waaw yàlla nag fi mu ne doy na nag loolu moom yow yaa xam kañ la waaye fekk waxoo yàlla doy na yàlla na la fi yàlla bàyyi rek waaw ngay cokor yi nii di ñëw ci suñ biir waaw man de bëgg naa mel ni yow waaye bëgg naa nag bu ma toll fii nga toll de ma gën laa dëgër waaw gën laa dëgër gën laa saasumaan fi mu ne paa bu màgget dëgg nga yow paa bu mag gi dëggantaan nga man bëgg naa bu dàq bii nag bëgg naa ko yal na yàlla dolli sutura kon nag Mamadou ñu ngi lay nuyu di la ziyaara te di la présenté ñépp Omar mii daf ko téyeloon lenge yi rek ndax nekku fi moo tax bi ma ulay waxee tey ni ñëw nga ma kontaan lool ndax daaw fii laa toog ne bu ñu mënee sarax ñëw na ñëw kon nag dimbale nga ñu ñëw alhamdulilah rabbil alamin léegi nag lu la neex nga doxalee ndax mbir mi sa mbir la ñun dañ ko téyendi rek téyendi bi nag bàyyi yoroo ko jëloon teg ko ci sama loxo yal na yàlla dolli leeram wax na ko fii ay at ànd ak délégation ñoom aadama ñii ñëpp ñëw ca kër ga wax ko ñu dégg
ba bi muy génn àddina uley bale la woo loolu la ko mujj bàttale gàmmu gi même benn bu dee sax benn bâche ngeen di def na ngeen ko def te teg ko ci loxo Chérif Ibrahima bi mu ko waxee ak fi mu génnee àddina bu matee 5 minutes xëy na ëpp ko uley ya nga ne leen ah kon nag du ko weddi man nag li may wax yàlla rek a tax ma di ko wax xam nga ki la ne ki am milliard ne la kaay ma dencal la 100,000 bi sa 100,000 bi nga yore est-ce que soxla na sa 100,000 bi man fi mu ne ku ma wërut du ma la wër de fi mu ne dama am fayda de billaahi ku ma wërut du ma la wër man li may am naa ko ba pare guddi gii paase ku mën na def 31 décembre kay terrain baa ngi nii libre na déet damay wax rek bàkkuwuma nag wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis te dafa am bandi yu taxawoon ne du am mbay juma ngi nii ba ñuy dem di nettoyer terrain bi liggéey bu ne fekk nañ ko ci terrain bi laaj leen mbay jum boo gisee ma ko di ko wax ñi ko def ñu ngi ne xujj di ma xool waaye insha allahu balaa déwén ma rob leen billaahi wallaahi tallaahi billaahi balaa déwén ñoom ñëpp dinañ dugg bàmmeel balaa 31 décembre bii di ñëw ñoom ñëpp par benn daañu dugg bàmmeel ci micro laa koy waxee en direct la te ñu ngi may seetaan man li may wax ragaluma ko du ma tudd kenn rek te su ma neexoon ma tudd nit te dara la ma dut mënal bu boobaa buñ demee police it ma yeeye ko waaye insha allahu balaa 31 décembre ñoom ñëpp daañ dugg bàmmeel dama kafatut ci li may def xam nga lu tax sëñ Babacar Si radiyallahu taala moo daan wax ne seen dëgg ji seen fen yi lu mu leen jaral man Babacar sama dëgg ji ëppal na ma ko nit ñi nag da ngay nekk ci dëgg ñu di la kall-kalle du ma ko nangu yooyu paase naa ko léegi xar day weesu mbote xale yii nag maa ngi leen di sant comité d'organisation bi ñoom Mbay Jum ñoom Jamil Diop Ablaye Jonn ak ñi ñu àndal ñépp organisation yi daan na rafet waaye billaahi bu ren bee dàq léegi rek laay mujj wax ak Thierno Bachirou téléphone léegi matagul 1 heure de temps wala 2 heures de temps ci la yem amul lu Thierno Bachirou waxu yegg na ci mu ne ma Chérif Ibrahima ma ne ko mu ne ma àddina bi yëpp ak may téléphoné di ma wax gàmmu gi mu ne ma Chérif Ibrahima ma ne ko mu ne ma àddina bi yëpp a ngi may téléphoné di ma wax gàmmu gi mu ne ma waaye xam nga lu ma leen wax ma ne ko déedéet mu ne ma dama leen wax ne am na seytaane bu nekkoon ci tant ba moo ma wax loo mu ne xam nga seytaane boobu kan la ma ne ko déedéet mu ne ma yow la mu ne ma yow seytaane bu mag nga yaa tax ma wax ba àddina bi yëpp yóbbu sama wax bi waaw xam nga lu tax ma wax ko man xam naa ko mu ne ma yow seytaane diine nga dal di ne ma xam nga yonent bi sama am nee na seytaane day daw ci dereti nit ak yokku gi ma ne ko waaw mu ne ma xam nga loolu yooyu yonent bi wax ma ne ko waaw mu ne ma yàlla na la yàlla musal ci seytaane boobu di daw ci dereti nit ba ci yokku ga yow ak sa njaboot yépp teg ci loo xam ne nag ruus naa ko sax nettali ñaan yi ma ñaanal fii ñëpp dégg nañ ko man ma am ku ma wéeru ku dëgër ku ma bëgg ba ma xam Thierno Bachirou mi laa ilaa laa jëf Abdou Aziz man li ma am doy na ma fi mu ne kañ damay tiitaru nag yàlla xam na ko meru ma de damay tiitaru kon nag bàyyi yoro lii mu fi bàyyi danaa ci teg sama ndoxu bakkat bii ba ma koy fekki insha allahu taala merewuma kenn nag awma kenn xaar ma yàlla balaa may wax lii lenn rek laa leen di ñaan Mamadou maa ngi la koy ñaan nekk leen benn terewuma kenn xadara jumaa fii ana Thierno Tall ñëw na ana Thierno Tall ñëw na ñaar ana Thierno Tall ñëw na bu dee mu ngi may dégg na ñëw ci tant bi su dee nelawut te mu ngi fii dem leen ngeen woo ko mu ñëw ci tant bi toog ana yaayam mu ngi fi yónneel nga ne ko na ñëw man su ma defarul du ma yàq
man su ma defarul du ma yàq te li may defar ci réew mii ñëpp xam nañ du diine ji rek de lépp nag lépp terewuma kenn xadara juma bu dee li may wax dama bëggoon mu fekkee ko li ma bëgg rek bu ñëwee ak bu ñëwut it nañ ko ko jottali li ma bëgg mooy xadara yàqaluma dara du maa ngay xadara amoo àjjuma bu jot amoo kaat jumaa ja dañuy xadara wala xadara wuñ dañuy xadara te jumaa ja ak fi may xadara est-ce que mat na 10 mètres matu ko amoo 5 du dañuy xadara amoo 6 dañuy xadara jumaa Cheikh Wade bi dañuy xadara lu ma yàqal xadara boo xam ne at ba at lay am lu ma yàqal kon xadara bi taxut may wax xadara leen waaye teg leen ko ci dëgg mooy lu ngeen mën a dajale leen kon ngeen teg ko ci loxol xalifa bi ngeen def lépp muy benn na lekk yi nekk benn na séddale bi nekk benn na añ yi nekk benn na reer yi nekk benn na ndékki yi nekk benn te kenn bañ di laaj mburoog beurre ak chocolat ak saucisson te boo demee sa kër doo ko fa am nañ waxante dëgg rek man mii léeg-léeg sama gàmmu gi dama ciy sonn de fi mu ne am na ñu fa toog di xaar paas waaw te foog ma dem yeewi leen bi te ba ñu ñëw indiwuñ dara waaye yàlla ma ko nattoo dama koy nangu ana Marème Sonko bu dee mu ngi fi mu ngi may dégg léegi la ma woo ne ma dépense mburu bi jeex na ak beurre bi ak chocolat bi te billaahi xam naa ne buñ demee seen kër ya amuñ ko waaye nag comme lii fii la ñuy beurre ak chocolat ak saucisson nañ saucisson ba ñuy ñibbi rek man lekk ga rek nañ lekk lu neex ñaan ci seen biir xol loolu doy na ma ndax joxe ñam dafa baax allazina yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran yàlla dafa bëgg koy joxe ñam yàlla dafa bëgg koy joxe ñam Cerno Bachiru bokk na ci lim gën a bëgg joxe ñam moo tax ziyaare Louga bii lim ciy dépensé ci wàllu lekk kenn xamut nu mu toll dégg ngeen ko ci gàmmu gi lu mu wax mu ne lekk ya ma ko yóbbul macha allah dama kontaan ndax lekk yooyu sax am na ñu noon du am nit ñi dañu bon rek te soxor dama leen di wax ne lu leen di dal mu ngi may dal dama koy muñ kon yéen it muñ leen yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha laallakum tuflihun moo jeexal saar wa suratul maida ali imran wala maida ali imran yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha laallakum turhamun ku muñul doo am dara ku muñul ci yàlla doo am dara julli gii sax yàlla dafa ne wastainu bis sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin julli sax boo muñut doo ko def ndax fi yàlla def julli kenn xamut num bindoo xoola fi yàlla def julli fajar nim jafee jóg ah fa nelaw neexee yàlla ne la weqal sa mbaaj ji jóg rawati bu seddee ah xoolal tisbaar fi ko yàlla dóor fi ngay sieste bu ne la jógal moo tax yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudassir xoolal timis tàkkusaan fi ko yàlla roof yaa ngi door a wàcc liggéey sonn yàlla ne la déet balaa jant bi di so jox ma benn xoolal timis fi mu ko roof fa nga war a toog di kaf ak sa njaboot di reer ñoom ma wala mos dara yàlla ne la demal jullil ma timis gee fi sa yaram summi ko nga xam ne nelaw rek ngay bëgg yàlla ne la jox ma beneen moo tax yàlla ne istainu dimbandikoo leen bis sabri ci muñ bis salaati ci julli ndax su ngeen ko defut du ngeen ko mën wa innaha liy mbir tey mbir moom julli la kabiratun lu rëy la illaa lu dut alal xaashiina ci ñi ma ragal man yàlla ñooñu day woyof ci ñoom kon amul lu ñuy defal yàlla lu sedd amul weeru koor la ko gën a métti magum jëmm gis ndox mi mar bay bëgg a dee gis pomme ji orange bi sa frigidaire am na lu ci nekk waañ wa mën nga dugg naan fomp sa gémmiñ kenn du la gis ngay ëbbalee ka ngor-ngoral ba jant bi so lu gën a métti loolu am na
màkka nag jël sa 3 millions 4 millions 5 millions dem ay am ay fan doo saggu yaa fukki nit ay bokk benn néeg tey sa chambre à coucher nga daan jaaxaan di bindax nde ko boo demee mun na ca suuf ngay tëdd ay fan nga nekk ci torox tànge goo xam ne kenn xamut lan la te yaa fay sa xaalis loolu boo muñut di nga ko mën moo tax lépp lu ñuy defal yàlla rek muñ moo ko lal kon nañ muñ buñ muñut ñun ci suñ biir sax duñ déggoo te bàyyi yoro lim leen fi bàyyil comme ndono lii la te lii nag lim laaj mooy déggoo ànd nekk benn ma di leen ñaan ku mag na jiitu mag ñi ci góor ñi mu ngi nii toog nekk France warul tax mu mën a ñàkk jiitu ndax téléphone yaa ngi fi WhatsApp yaa ngi fi képp ku bàyyi yoro jur dama leen di digal ut leen groupe WhatsApp kum jur bu ci bokk ngeen di waxtaan ci seen biir groupe WhatsApp am beneen groupe WhatsApp boo xam ne na sët yi rek nañ ko bokk ngeen di waxtaanee seen famille mag jiitu rakk topp ci Mamadou mii na ñépp topp ci omatu topp ci gannaaw góor jigéen mag ak ndaw sët bu góor ak sët bu jigéen ñépp nañ omatu topp ci ko man léegi rek fii may toog di wax bu ma noon tegal micro bi ma teg ko na ko essayé su ma noon noppil ba bër set bul wax ma noppi ba bër set du ma wax parce que moom mooy kilifa gi te nit lim moom danga ko koy jox man nangu naa mu yilif ma xam nga lu tax fii Baye Yoro moom la jur mooy taawam man Baye Yoro dafa maa wóolu rek dafa am ci man confiance totale waaye moom la Baye Yoro jur tey lu may def dama ne ko li ma war mooy lan lañ war a def looloo ma war sama diggante ak moom xam nga lu olof wax nag waa ngi nii bu la doyut buñ ko feesee béjjén ya sax du la doy kon xamal ne yaay kilifa gi góor jigéen mag ak ndaw na ñépp ommatu topp ci yow bu dee jigéen ñi uleye nga nele du noonu la moo ci mag tey na ñépp ommatu topp ci koom am na lu jigéen mënta wax ak góor donte càmmeñam la ngeen nekk benn su ngeen ko defee loolu la yàlla bëgg su ngeen ko defut loolu la yàlla bëgg comme nag li yàlla bëgg def leen ko dara xewut jàmm rek a xew damay wax loo xam ne fa Baye Yoro tëdd tey du ma jippi loolu rek laa ci jublu def leen seen xadara bem saf sàpp waaye teg leen ko ci dëkk mooy lu ngeen di dajale leen ko ñëw ba ci kilifa gi nga ne ko mu ngi nii suñ daqaar ak suñ buy dajale nañ ko fanweeri junni la 500,000 la 1 million la yéen a xam nga ne ko mu ngi nii xanaa moom du ko lekk déedéet bu boobaa na mu ne def leen nii def leen nii def leen nii dem leen ci kii dem leen ci kii dem leen ci kii beneen bi ci desit lu Baye Yoro nanguwutoon du ma ko nangu bu kenn def soutien di wër ci dëkk bi Baye Yoro daf daan waxtaan ak man bu kenn def soutien di wër ci dëkk bi Baye Yoro soutien luwul kenn mosul defar soutien di ko jox fenn walla di ko yóbbu fenn kon ku ko def yaa ngi koy tooñ ku am sa yéene nag gis naa Ibrahima waat sànq ma ne saa waay tey jàpp na kañ man yépp seetaan naa ko balaa may ñëw de saa waay toog ci suuf di jottali ma ne yépp seetaan naa ko yépp ba pare nag di ma dóor naan suñu kilifa Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane yi ma xool moom may dóor de waaw lépp rek ci kaf lañ ko teg ci ree gis nga àddina bi gis nga billaay ku fi féexalut sa xol cardiaque ngay dem fii balaañ lay pompe fekk dee nga bu yàgg loolu lu ko fi jar doo féexal sa xol bi boo amul ndox mu sedd sax nga macc mante fraise bu mante fraise bi jeexee nga root ci robinet bi naan day sedd guy frigidaire dafa jar a tiitaroo bu amul frigidaire maccal mante fraise rek mante fraise seerul juróomi dërëm rek nga am saq boo ci maccee ñaar root ci robinet bi naan day sedd guy nga daagu dem sa yoon
daf fi jar xol bu tàng ba cardiaque di la fi fekk ak ngay jeex rek ñu naan lu ko dal daa feebar fekk dara dalu la iñaan rek la topp li sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz di wax nee na iñaan mooy feebar bi gën a màndu balaa rey fi mu jëm rey la yow ba pare loolu la sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz di wax te mooy dëgg mu ne iñaan mooy feebar bi gën a màndu ci feebar yi balaa rey ci kim jëm yow lay rey ba pare door a dem parce que da ngay rongé wu rek ñu naan lu ko dal dafa jebet lu ko dal dafa cardiaque fekk dara dalu la iñaan dong la dal dañ bàyyi xel ci suñ bopp àddina bii luy fi nit di diisal amu fi bàyyi yoro anamu te lii yëpp moo ko fi taxawal koo xam ne da nga koy fekki waaye moom dootu la fekk si waaye fexeel nga rafetal balaa ngaa dem wa ahsinu kama ahsana allahu ilayka yàlla ne rafetal leen comme ni ma rafetalee jëme ci yéen yàlla ni muy waxee ñun sax moo yaru koli da ngay ñibbi waaw ndeysaan xam naa ni rek yal na yàlla taxaw foofu laa yem te yàlla may la ku la wéttali man damaa mën a tooñ de yal na yàlla dolli sutura kontaan nañ bu baax Momadou lii yëpp mbégte rek moo tax ma jël micro bi waaye Mouhamed Wata waroon wax jël micro bi pour ñëpp xam ne yaay bàyyi yoro ñëpp ommatu topp ci sa kaw lii may wax nag dama ko wax lillaahi ngir jëmmi yàlla moomalewuma ko kenn te kon nag bu ko kenn moomale bopp bu déwénee insha allah Cerno Makki Cerno Omar Ousmane Balmaq xawma lu leen fi indi woon waaye bu déwénee feeg yéen a ngi dund xadara bi teg naa ko ci seen loxo dégg ngeen wax ndax ñii deretu Cheikh Omar lañ Cerno Makki Taal bii xam naa ko bu yàgg moo ma indil Cerno Ousmane nii teg naa ko ci seen loxo nag mooy dee leen ñëw bu ngeen fi fekkee keneen ku sant Taal di seen mag omatu leen rek topp ci ko gis nga àddina bi boo mëggee noppalu ku mag ñee jiitu ku mag rek na jiitu yonent bi du cuune te du defantu boo gisee mu ne diine ji ku mag na jiitu mag day yori sagar yoo xam ne ndaw yoru ko te mag mën naa toog ci suuf di gis lu xale nekk ca kaw te du ko gis kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm njobootu Baay Yoro yépp Omar tey folleeku nga waaw noonu la de kon nag ci tënk rek maa ngi jéggalu Mouhamed Wat maa ngi jéggalu bu baax ñu ngi nuyu imaam Mouhamad Sy ak imaam Boubacar Tall ñooñu sama boss lañ imaam ak monsieur Cheikh Thiam délégué monsieur Alioune Tall délégué Baye Ale Dioum sama bosu bopp sama baayu bopp oustaz Mouhamad Wat sama mos moom it gis naa ko sànq moo doon ñaan tabarkalla mbaa ñaan ngi weexal nañ la cam dañ la waroon weexal xaalis bu bari buñ bëggoon mu nangu nag dañ lay dóor benn 500,000 rek mu nangu gis naa la bi ngay ñaanu sëñ Babacar gisoo tey colu sëñ Babacar si la sol ñu ngi koy nuyu bu baax oustaz Mouhamed Wat nit ku baax la El Hadji Ndiouga Guèye ñu ngi koy ziyaara ak délégation Bargny bi mu àndal du moo toog nii waaw Bargny sama Bargny de mbaa xam nga ko ñoom sëñ Mbay ak ñoom Lamine kii ba ma koy xam nga bu may wax nit ñi dañuy wax foog ne damay caaxaan kii mook Lamine Guèye bokk ndey ak baay Lamine Guèye Sobowaa la nekkoon ak Babacar Diouf policier wax naa dëgg walla damay fen bëgguma wax de booba foofu laay yem gis nga Sénégal dara réeru moo fi damay wax xale yi ne leen ku fi bàndi xam naa ko ku fi baax xam naa ko ndax dama yàgg a dox laaj ko mu ngi ni toog Bargny maa leen defal booba ca biir kër ga tafsirul Quran weeru koor Baqara ba Naasi 91
91 baqara ba naasi maa leen ko defal ñoom ñii ak commissaire Assane Seck falaa doon naafila téeméeri ràkka sëlmal gisatuma kenn ci sama ginnaaw ñoom Omar Diouf ak ñoom Mamadou ñépp daw Babacar Diouf doo nga des ci sama gannaaw bi ma sëlmalee téeméeri ràkk te dañ ko waxante de ma ne leen yónnant bi nee na téeméeri ràkk yi ku ko def lii ak lii ñoom ñépp ñu engagé wu te ràkk bu ne xul Faatiha la ak ñetti xul wallaahu ahad waaye bi ma sëlmalee ba toog nii benn nit laa gis ci sama gannaaw mooy Babacar Diouf kon njuga xamoon naa ne lii dana la dab ndax kii dama ko xam ne bu baax a baax xamantuwuma ko seen kër def naa fa 2 ans benn fan maanaam dëkkuma woon ci kër gi maa ngi luyoo woon cekkeen kër ñoom kii déet pas cekkeen sax kër ñoom Adama Nduur li ma doon nettali ci àjjuma bii foofa la ma dalee woon turi yàlla bi ma doon si kër fa la jinne ji jóge woon ci géej gi ñëw pour ngàdd ma man benn jësit génn ci géej gi bi mu dóoree ci kër gi demal mu laaj ñoom Adama Nduur li may kër gi ñépp a yeewu man moo tax bu nit ñi dañ foog def man lu ne dama ko gis bi mu dóoree ci toiture bi kër gi ñépp a yeewu waaye bi jësit bi génnee ci géej gi ba ñëw ba ngaang rek mu départ jasit bi ñepp ne ma Chérif Ibrahima ma ne ko mu ne ma ñun ñooy sayfu yu rasulullahi ñooy aar njobootu yonent bi mu ne gis nga sama bëñ bii benn bëñ bi bu ko laaloon rek dana feebar ñaar téeméeri at du wér su ma ko màttoon nag fi lay yem waaye am na sens dootu fi ñëw turi yàlla booba laa doon rëkk bar ñi moo ma dëjoon bar ñi ma di ci profito di leen defal nag tafsirul quran boobu commissaire Seck mu ngi ci plein gratam yi bu ñëwee ci suuf lay toog ñépp toog ci suuf wóor ma di leen defal tafsirul quran 91 dëgg la wala fen la géey njooro yaa baax ku baax a ngi nii toog man gis nga nit fu ma la xam dama lay jox cër bi nga am lu mu yàq ñoom ñi ay kilifa lañ de bu wér sax ma xam leen bu baax a baax ñoo moom mbar ñi yow tam man ma bokk ci dëkk bi man may Sénégal dama ciy bañ a xaabaabal sax waaye bar ñi dëkk yi ma gën a miin ci la bokk lu ne def naa ko fa ci turu yàlla xam na ko xam nga ne si kër ba jinne génnee fële ngàdd lu ko tee woon mu ngàdd ma bu ma ngàddoon fa laa yem ni waaw mu ngo te li may wax noonu 91 la waaye li muy gaaw vitesse jësit bee ko gën a gaaw nit ñi dañuy foog rek dañ may gis ak sama nel bu set bii ñu foog ne man dama nekk di taxawaalu baax na nañ dem ba ëllëg di nuyu soxna Astu Si Mansour borom daara ji ak délégation bi mu àndal yépp di nuyu imam Youssou Gueye sama imam mooy imaamu zawiya bi di nuyu alxaaji Baara Wan sama mos président daayira sopp na bi di nuyu waale it soxnaam waaw soxna Mbay ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit monsieur Bakku Njaay délégué du noonu Bakka Njaay moom it délégué ñu ngi koy nuyu di nuyu oustaz Jamil Kan Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil di nuyu imam Jibril Siis kii toog moom it Jibril Siis bi laaj ko xam naa ko de ku mën a pentiir oto la imaam la de waaye ku mën a pentiir oto la dafa am métier imaam day am métier imaam Lamine Diop a ngi nii policier la woon alkaati la woon dafa dem retraite rek moom mi it ba mu cee toll boo ko joxee sa oto rek sa xol sedd li may wax dëgg la wala dëgg Jibril ok di nuyu nag soxna Asiyatu Si Jamil bu maam As tey di dafa xewle woon demoon ngeen ca mbaa yëgu leen ko dafa xat waroon ngeen yebal sax benn délégation
dem nga këram kañ loolu doyul ulay yaay mag ci jigéen ñi ëllëg dana jàmp mais altine na ngeen ko woo fu mu nekk ngeen def délégation même bu dee symbolique sax ngeen jël dara def ko ci enveloppe yóbbul ko xam nga lu tax fii mosu ko rat manqué te nit kenn du ko xeebal bésam man nag dew ma ca dama am ngant moom xam na ma bu baax a baax moom soxna Asiyat xam na ne bu xewlee gisuma rek am na lu tax loolu moom jotalewu ma ak moom waaye yéen da ngeen am xàq ci moom moom dafa am xàq ci yéen fii lu mas a xat-xat dana fi jëf passage ne dama am beneen gàmm su amul beneen gàmm wala mu njëkkee ci yeneen gàmm yi fii lay mujjee ba ñaan mu door a dem nit nag kamaatu diinu tuddaanu lum leble lañ koy fay kon nañ def délégation téléphoné ko dem ba këram massawu ko baalu ko àq ndax tey jii moo doon bësam sargal bi ñu koy sargal tey jii la woon kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax di nuyu tamit waaw Mamadou moom lañ mu jóone woon waaye maa ko jukki man di nuyu nag Basirou Jaxate responsable politique moom dina ma ko joxoon rendez-vous mu ñëw match football bi tax mu bàyyi fa rendez-vous bi dem dama koy weer de keroog ñi ma jox bi Sénégal di football ñi ma joxoon rendez-vous yëpp ñëpp ne yollee ku dem ba mu des kan ñan naa fa fekk xamatu ma sax waaw oustaz Sidi ci ñi ma joxoon rendez-vous la fa moom de fekk naa ko waaye ñii ñëpp am na ku mu koy jiiñ nag ne kookoo ko wax mu dem waaw baax na ni xale yi daan def laa lay def bas temps booy waa ni noonu laa lay def baax na moom xam na man xam naa ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel nag wax dëgg yàlla nit ñu baax lañ ak association bi yéen ñëpp ñu ngi leen di sant gis naa seen mobilisation ci gàmmo gi dafa xatoon rek ndax ren man maa tardé waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm te incha allah seen bés bi ren man maa ko jàpp kon xam ngeen ne incha allah dina ma fekk na xumb na neex incha allahu taala di nuyu nag sama imaamu bopp moom la ñuy jox mu ñaan sax balaa imaam di tàmbali muy imaam Masamba Diop Masamba Seck mu baal màq ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar nit ku baax la taalibi maam borom Touba la ba imaam nguy demee ba tey du noonu la de imaam nguy moo fa toog waaye toog fa toog it mu rafet uuf ñëpp Adja Salaba bii mooy seen imaam te jéppiwuñ ko nag jéppiwuñ ko nit ku baax la nit ku dal nit ku yaru nit ku dal nit ku yaru mag mu yaru la waaw mag mu yaru la murit yi moom yàlla may na leen foor boobu yaru ak tabe kenn du leen ko jàngal yaru ak tabe kenn du leen ko jàngal bu ko defee ma jeexale ci bii famille Baye Yoro Diallo yëpp Ulay nee na mu ngi leen di remercier Ulay Diallo boole na ma ci di dangaa baax rek waaye man moo boroo ma ci woon a boole kon ma tudd ko rek nee na mu ngi gërëm Chérif Ibrahima Aïdara Atijaani imaamu quartier bi imaam si imaam Youssou Guèye Adama Diallo Mamadou Diallo mooy seen taaw famille Diallo yëpp ak délégation yi nga xam ne ñëw nañ fi soxna Aysata Penda délégué monsieur Adama Guèye waaw ak Fatimata Ka Aysata Li ak Fatou Ba ak waa kër Chérif Ibrahim Atumaan Jóol Habi Dem ak waa xadara bi ñu nga ne la toog ajaajatu balaa ciy tudd mu yóbbaale ñëpp xanaa infatigable Ndey Sow mu yóbbaale ñi ci des ñëpp ana soxna Caam ñëw na soxna Caam moom guddi moom sama guddi rek lay toog soxna Caam na ragal yàlla tuuti ñu ngi koy nuyu moom mooy jiite jigéen ñi di nuyu bu baax comité
d'organisation bi Adama Diallo moo ko jiite ak Mamadou Booli ak Jibi ak Mamadou Dieng ak ñépp ñi nga xam ak Mamadou ak Yaaya Salaba ak Yaay Salaba tudd naa ko léegi Salaba moom sama Salaba moom dafa foog ne sax moom Salaba moom kay moom foog na ne moom Adja Salaba ñu ngi koy nuyu baax ak nedd ko fedde nedd ko bandu waaw Faama Njaay ak mboolem ñi nga xam ne daayira yi fi teew yépp soxna Asiyatu Si Aliou Taal délégué de quartier ñu ngi koy nuyu bu baax Jamil Kan Baye Ale Jum ak Mbay Jum it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Baye Ali yaa jur Mbay Jum waaye ñu ngi koy gërëm ci sa kanam Mbay dal na Mbay yaru na Mbay am na teggin Mbay bariwul wax te Mbay bari na njëriñ loolu maa la koy seedeel Baye al yàlla na ko yàlla lafal cat fi mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg li mu bëgg ci àddinaam yàlla na ko am yàlla na ko yàlla taxawu ci biir ak ci biti yàlla na ko yàlla sàmm ci biir ak ci biti ak moom ñi mu àndal di liggéey yàlla na ko yàlla may at yu ëpp yii nga am te mu ëpp la kàttan ëpp la doole yàlla na ko yàlla def billaahi li ma koy ñaanal yéene naa ko Mbay Jum Atumaan Jool dañ ma taxaw dëgg taxaw su ma leen waxee nag yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp kon su ma nee Atumaan rek waa waañ wa yëpp dugg ne su ma nee Mbay Jum organisation bi yëpp dugg ne Mbay Jum nit ku baax la ku dal ku tey ku yaru ku bari njëriñ yal na ko yàlla fay waaw di sant di gërëm fa kan Badiane Fatoumata Diop naka du noonu la Badiane xaw ma fa naka nañ ma dimbale bàjjen waaw bàjjen Fatoumata Diop oustaz Wat Mohamed Mbay oustaz Sidi Mbay maam Ngóor ñu ne ñu ngi lay sant yàgg ñi nga àndal di tagg yonent bi maam Ngóor Géy ak gurubam sopp na bi ak oustaz Seydou Li waaw ak monsieur Bassirou Jaxate waaw ak délégation bi nga xam ne ànd nañu ak moom di nuyu di police délégué police 18e promo délégué bi ñu àndal yépp monsieur Alioune Ndiaye ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak maire Mor Wore Guèye Mor Wore ku baax la wax naa ko keroog ci gàmmu gi ñépp dégg Mor Wore dafa am sago dal am na sago dal na te boroom xam-xam la docteur Mor Wore Guèye ñu ngi koy sant bu baax maire Sam Notaire ñu ngi koy gërëm njaareem Limaamu Laay kon ñu ngi koy gërëm di ko sant nit ku baax la nit ku dal la ku bari njëriñ la te bariwul bruit yàlla na ko yàlla teral yàlla na ko yàlla teral suñ gàmmu gi heure bu ñëwee day toog ba mu jeex du onk du jàmbat du laaj parole te bu laajoon parole it ñu jox ko waaye soxlawu ko moom na ñëw teew rek ñépp gis ko te man loolu laa bëgg waaw kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di nuyu Aliou Ndiaye ancien policier 18e promo ak délégation bi nga xam ne moom la àndal du noonu la Mbay Jum waaw kañ kon ñu ngi nuyu ñëpp sant ñëpp lii laa bëggoon jiital parce que bés yu toll ni faw am ñu ci dugal seen loxo ak ñi ñëw teew Mansour ci am dégguma ko waaye boole naa ko ci
dégg nga Mansour yow maa ngi yow far teggi wuñ la nag dañ laa miin rek ca am sono gis naa sa dagg yu am solo yi nga dagg yow it yaa ngi jéem de macha allah noonu la ku jéem man yal na yàlla dolli sutura maa ngi jéggalu xam naa ne monopoliser naa wax ji te amul benn njëriñ waaye kontaante ak won xalifa bi ne ko nii la ñuy defee boo ëllëgee nag na fexe wuutuma ci def nii ma def nii ah jéem ko de bu déwénee nag damay jël kàddu gi ak këyit yëpp jox la ren won naa la yoon wi booye boo waaj de man lu ma wax insha allahu fas naa yéene def ko bu déwénee daal bu mbay jum indee carte yi lii yow laa naan xalifa bi am man damay toog rek yaru dëglu boo nee acca laa laaj Abdul Aziz daan wax màggetum pël ci màng gi rek la ñuy doon acca ñu dem acca ñu dem acca ñu toog acca ñu toog nit da nga koy jox li mu moom wa yu'ti kulla zi fadlin fadlahu yàlla ne na kenn ku ne nañ ko jox cëram waaw salaay salaam ne anzilu naasa manazilahum wàccee leen nit ñi seen wàccuwaay kon yàlla nañu yàlla dolli sutura imaam Muhammad Wat al ustaaz maa ngi lay jéggalu bu baax ñu jël kàddu gi nag jox ko almadda mu ubbil imaam Wat su imaam Wat daanelee ñu jox ustaaz Sidi Mbay Sayid Gueye ubbil ko comme dugg si na te ñoom maam góor jot na ñoo yëkkati ba pare te Sayid mooy seen mag ñu bàyyi Sayid mu ubbil ko du noonu ñii da ñëwoon daaw nag te ñëwuñu ren gisaguma leen ku tardé bokk ngeen baal ma ku ci ñëw ci ñoom it du wax de parole yi jeex na ndax guddi gi jeex na oustaz Sidi Mbay bu oustaz Mohamed Wat pare mooy jël ana ñi ma waxoon daaw ne buñ ñëwee ñooy jël waaye tontu leen ma ñëw nañ walla ñëwuñ waaw léegi nag seen temps jeex na parole yee fi des bu oustaz Mohamed Wat daanele oustaz Sidi Mbay mooy jël bu oustaz Sidi Mbay pare ñu jël kàddu gi jox ko Seydi Gueye mii toog su paree nag xalifa bi jël yëfam man li may wax naa ko ba pare li ma wax dafa doyul waxuma fi xaala laahu xaala rasul waxuma fi luy defal mbokk wax naa ba wow dañ maa war a noppal lillaay wa rasuli gisu leen ni ma jeexee li ma sol sax mu ngi mel ni saako ci man kenn xamut lu may niru a ngi mel ni éthiopien yàbbuma leen nag kon nag xalifa bi nga mën maa suturaal waaw kon ñu ngi nuyu sañu ñaari sang yii maa ngi leen di présenter donte xam ngeen leen na ngeen ma leen téyel muy Cerno Macky Tall mi ak Cerno Ousmane nii na ngeen ma leen téyel démb ñëw nañ ci xadara bi te yàgg naa ko xam mu sopp ma lool nag lool ba amut ci man sago kon Taal ñu ngi leen di ziyaara di leen jox seen wàccuwaay ci seen maam Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti lii moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko jiital balaa Seydina Muhammad Mamadou di wax Mamadou boo dégg mooy Muhammad rek buñ paree nag ba li ñu wax dimbale ñu rek bu ko dindi loo wax baax na intellectuel nga xam nga loo wax mën ngaa wax France bële boo mënul wax olof sax nga wax pulaar ñu di la jottali walla nga wax français ko mbii mi français walla alaa boog mbii mi pulaar du noonu waaw noonu la jéemal boo jéemee rek mën insha allah kon Mohamed almada aca bismillah ubbilal Muhammad Sayid am jox ko micro Muhammad Wat jërëjëf alhamdulillah